salaamaaleykum yéen a ngi ak Sala bu seen émission fekk mu fekk feneen ana ñi doon laaj fataay sëmul bi mais fataay bi lim croustillant lim neex non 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 mais ëpp na ayca ñëw leen ñu jàll ndànk ci recette ba bu ko defee ma daal di def tuuti huile d'olive ci sama marmite daal di cay sànni sama viande hachée mënul ñàkk sama diggante yéen ma sànni xorom loolu moom mënta ñàkk bu ko defee ma daal di def suñu ay baaxamusu lii baaxamusu cin bi la baaxamusu cin bi dafa neex bay bëgg a dee lii boo ko defee ci sa ceebu yàpp noonu la ciy neexee bu ko defee ma daal di sànni sama poobar poobar bi gis nga ko noonu moom it noonu la sakkanee benn poobar bi dalay toggal soos bi jëlal waaw bu ko defee duñ cee yem ak yéen ñu daal di ciy laal tuuti clou de girofle baaramusu clou de girofle bi waaw clou de girofle ak muscade ñoo yem boo ko defee ci sa ndawal sa viande hachée daf ciy neex mais bu ëppee da koy yàq mais soupçon nga dégg la mu def bu ko defee mënul ñàkk bu ma yëngalee ba ci yàgg ma sotti soble bi rissolé daal di cay ñëw sànni suñu ay nokkos femu fi ak feneen waaw daal di yëngal dem ñëw gis ngeen ko noonu daal di ciy laal suñu épice waaw épice poulet lañ si def bu ko defee ñu daal di yëngal tamit ba mu homogène ñu laal moutarde laal som ketchup laal som sauce barbecue indi ci gu grillade bu neex boobu def tuuti vinaigre yëngal ko ba mu homogène ñu daal di ci ñëw def poivron jaune ak rouge ak oignon vert yëngal daanaka fay naa gaz bi wala li may def mooy débarrasser ko nële teg ko bàyyi muy sedd ñu ñëw ci suñu pat am nañu suñu semul fiin grande surface yi ñoo koy jaay gis ngeen ko naa leen wan sachet bi ngeen xàmmee ko gis ngeen ko ma nga noonu bu ko defee benn pot ngay jël pot bi boo defee benn potu semul fiin da ngay def benn potu farine bi ak semul fiin bi ñooy tolloo à part égal ma daal di yëngal gis nga ko noonu bu ko defee ma daal di gas ci digg bi amul lu ci compliqué benn kuddu suukar bu mag benn kuddu xorom bu ndaw ma sotti ci beurre lu tolloog ay 80 grammes gis nga ko mélange ko ba sama farine sablé ma jël potu ndox bi gis nga dama leen di wan ndox bi mesure bi ma doon nattee farine bi moom laa def mais moitié bi kese dalay doy pour xóoyal kii bi pat bi gis nga ko moitié bi kese laa ci def bu ko defee nga commencé amalgamer pétrir ko ba mu nooy nepp voilà gis nga ko noonu dafay soxla tuuti nag nga pétrir ko tuuti waaw gis nga ko boo sonnee daal di jël kii bi maa ngi lal affaire muy bouger mais mënul ñàkk ma wan leen que ni boo laalee tapis bi buy glisser boo ci wisee dootul bouger dafay rester intact nga mën a pétrir tranquillement sinon dafay glisser voilà donc loolu astuce bu ndaw la bu ko defee ñu pétrir suñu pâte ba mu homogène ñu daal di ñëw jël suñu papier film daal di ko ci lëmas gis nga ko bàyyi ko mu daal di noppaliku ma dëpp ko bool mu noppalikoo ba pare li ñuy def rek mooy ñëw di prélever ay boule maintenant man fataay li ma defar dafa mag mais ku mu neex mën nga def yu ndaw semoule boobu nag moom ngay utiliser waat gis nga ko da nga ko ciy lal daal di laal ko ci boo ko ci laalee comme ni may def noonu nga daal di koy rouler boo ko paree mooy tax mu am granulé boobu ci kaw mel ni loo pane moo ci indi croustillance tam bu neex a neex bu ko defee boo dëree ba mu tàcc lu ngay def mooy jël sa farce daal di ciy def tout simplement laal ndox bi c'est important parce que mooy tax sa fataaya daal di suudewu correctement te booy saaf du ubbeeku voilà léegi pour bëgg mu rafet damay daal di jël sama paaka paaxe côté yi gis nga ko ba mu nice ma jël sama fourchette voilà daal di suude jeex na nga am fataaya yu rafet waaw voilà ma teg de côté gis nga ko noonu ba ma demee ba ca digg ba ma am beneen motif ma ne ma partagé ko ak yéen rek àddina amul solo nga tëjaat fataaya bi normalement ñu ngeen koy gis ma di ko defee nga jël paaka daal di koy paaxe côté yi comme ngeen gisee ma def ko noonu walla léegi nag nga jël paaka bi doo bi gis nga ko ngay laal di tëj di def noonu noonu nga koy jàppee gis nga motif bi muy indi te motif bi itam noonu la rafetee ci fataay te ça change un peu de fourchette bi gis nga ko noonu gis nga na mu taaroo voilà gis ngeen ko nii tànn sa bu la neex la bii wala bee rek bu leen ci gënal nga teg diwlin voilà ba mu sens gis nga ko noonu ñu daal di ñëw jël suñu ay fataaya daal di ko ciy dugal gis ngeen ko noonu wala da ngay bàyyi nag mu doore bu rafet lay doore waaw bu xëm te day doore bu rafet saaf bu dal rek nga koy saaf wala bu ko defee gis ngeen ko noonu ñu daal di seppi mënul ñàkk suñu digganteeg yéen nag ñu daal di leen koy présenté waaw jëlal lii nga accompagner ko ak sauce bu la neex
sa sauce au choix. Waaw mais jël leen lii nu mu rafetee mais nu mu rafetee noonu la neexee mais noonu la croustillant bi essayé leen ko rek. bu ma kenn nag semoule bi fu mu am semoule bi ci grande surface yi la am ba pare cherul nee naa la sachet boobu boo joxee ñaar téeméer dinañ la delloo weccet jëlal lii jëla farce ba. waa baax na lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën di am plus de visibilité s'il vous plaît mën ngeen ko xool yi tamit ci YouTube bi merci à Ngati et à Mounas ak sama caméraman bu ñaawul bii bisous.